أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñëw ak yéen ci suñu xasida gi nga xam ne moom lañ doon jéem a leeral ñu xasida gi nga xam ne Serigne Darou Assane moo ko bindoon ñu ñaanal Serigne Abdou Khadir Ndiaye xalifa Serigne Darou Assane suñu borom bàyyi ko fi ñëw ci surril habib alladi yaquudu zairuhu ila tariqi najaati wal karamaat mu ne zur na nga ziyaare alxabiba soppe ba alladi ba nga xam ne yaquudu day womat zairuhu aji siyaaraam ila tariqi najaati jëm ko ci yoonu mucc wal karamaati ak ay tedd nga ne na nga ziyaare soppe ba nga xam ne day womat aji siyaaraam di ko jëme ci yoonu mucc ak ay tedd nga mi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu lay waxal foofu mooy képp koo xam ne ziyaar na ko rek dalay yombat jëmale ci yoonu mucc ak tedd nga huwa allazi kaana lil anaami marhamatan min rabbihi fi dunaahum wal qiyaamaati men huwa moom ame nañ ko laaj mooy kan mu ne huwa moom allazi mooy ka nga xam ne kaana nekk na lil anaami marhamatan di yërmaande lil anaami ñeen mbindeefi min rabbihim tukkee seen borom fii dunaahum ci seen adduna wal qiyaamaat ak alaxira nee na kooku mooy ki nga xam ne suñ borom moo ko def muy yërmaane ci mbindeef yi mu Cheikhul Khadim ndax moo waxoon ne yaa maalikal mulki yaa man jàlla al xawadi irham jami al wara yaa dira loolu day mel ne day ndoog bayit woowu suñ borom wax suñ ba daa wax borom ne ko yow suñ borom yàlla nga yër mbindeef yi waaw nee na suñ borom moo ko def muy yërmaane mbindeef yi seen adduna ak seen alaxira mu ne zaaka almakiyu allazi baari faddilahu ala kasirin mimman xaasul masiyaati mu ne saaka kooke almakiyu mooy ko jug mbàkke faddalahu gënal na ko allazi ka nga xam ne baari yi bind na ko ala kasirin ci ñu bëri mimman ña nga xam ne xaasoo làq nañ tedd nga masiyaat ak ay may nee na kooku mooy ko jug mbàkke muy Cheikhul Khadim waaye mooy ki nga xam ne suñu borom mi nga xam ne mooy aji binde moo ko gënal ci ñu bëri ñi nga xam ne làqu nañ ay tedd nga ak ay may kon ñeem foofu incha allah ba beneen yoon incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah